bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu jàngal leen fii communiqué bi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci daayira Rawdu Rayaahiin ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides. ginnaaw nuyoo bi mu wax ne bokk na ci yi gën a am solo ci jubluy lislaam mooy aar njaboot yi ak askan wi ci lépp loo xam ne ak mbon la wala yàq ay jikko. looloo waral suñu boroom daganal wàllu sëy muy dencante diggante góor ak jigéen utal ko ay sart ak yoon yoo xam ne ci lay jaar yu ñëpp xam. ci loolu itam mu araamal njaaro ak jëfi góor jigéen boole ko ci jëf yi gën a ñaaw yi nga xam ne lenn gënu koo bon ci ëllëgu askan wi. waaye ci ñaawteef yooyu jëfi ngóor jigéen moo gën a ñaaw lool wàllu njaalo. alxuraan wax na ci ay barab yu takku. di wax ak nit ñi nga xam ne ci ñoom la suñu boroom yabaloon yonent yàlla Lóot. alkande gam leen alagoon jëf ju ñaaw jooju moo doon sabab si. yàlla suñu boroom wax ci alxuraanul karim ci saaru Shu'ara di ñaawlu jëf jooju nan leen ndax da ngeen di booloo ak i góor wàcc fi jigéen ñi nga xam ne ñooy seeni soxna yu leen lew te yàlla suñu boroom tànnal leen ko yéen de ay moykat yu bon ngeen. ci laay téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn. boo demee ci suuratul Ahraaf itam jëfi ngóor jigéen suñu boroom niroole na ko ak jëf ji gën a ñaaw di jëf joo xamante ni la ko jiitu amul ñenn ñoo xamante ni jëf nañ ko. muy wax ak ba tey nit ñi nga xam ne ci ñoom la suñu boroom yabaloon yonent yàlla Lóot ne leen ndax da ngeen di jëf ju ñaaw ji nga xam ne kenn ku leen mës a jiitu ci xeet yi defoon nañ ko. di leen yedd di ñaawlu jëf jooju ne leen yéen de yéen a ngi faj seeni aajo seen bànneex ci ay góor wàcce fi jigéen ñi nga xamante ni suñu boroom tànnal na leen ko yéen de jëfkatu ñu jéggi dayoo ngeen. saaru Lahraaf ay juróom-ñett fukk ak benn. ci loolu itam alxuraan moo leeral mbugal mu tar mi nga xam ne suñu boroom moom la wàccee ci kaw nit ñi nga xam ne ci ñoom la suñu boroom yabaloon yonent yàlla Lóot jublu ci jàjj leen jàjjaale ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci seen ginnaaw. ci alxuraan wax na ci ne keroog bi nga xamante ni ci suñu ndigal lañu taw ci kaw ñooy yonent yàlla Lóot taw boo xam ne ay doj la ànd ak mbugal mu tar ba ñu faatu ñoom ñëpp. alxuraan ci boppam itam mooy leeral na suñu boroom jëflanteek ñoom mbugal ma. bu ñu xoolee ci hadis jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na ci hadis yu bari yu rot jëm ci jëf ju ñaaw jooju ak ni ko suñu boroom araamalee ak musiba mi nga xamante ni moo cay fekk ña koy jëf. am na ci hadis boo xamante ni jaabir moo ko solo radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ma gën a ragal ci sama xeet wi mooy jëfi nit ñi nga xam ne ci ñoom la suñu boroom yabaloon yonent yàlla Lóot. ibnu abbas radiyallahu anhu moom tam solo na hadis bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yàlla suñu boroom rëbb na kiy jëfi ñooñ yonent yàlla Lóot. wax ko hadis bi ba muy ñetti yoon. ay nettali yu wér nag tukkee ci saxaaba yi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ne ñoom ñëpp maase woon nañu ci ay daan yu tar yu diis yoo xam ne dañ koy teg ci kaw ñi daan jëf jooju. mboolem fuqaha yëpp itam di attekatu lislaam yi maase nañu dëppoo ci boole ko ci kabaayir yi muy gën gaa gën a màgg bakkaar yi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci téereem bi mu tuddee Munawwiru Sudóor leeral na ci lu nu mel bi muy lim kabaayir yi. wax ne
njaalo ak jëfi ngóor jigéen bàkkaar la yoo xamante ni dañ koo jagleel pëyu doomu aadama képp koo xamante ni jëng nga jëm ci di nga rot. dellu waxaat itam ci téereem bi nga xamante ni mooy mu layinu sudóor wax ne njaalo ak jëfi ngóor jigéen pëy lañ ko jagleel, nang leen wattu, soo ko defee suñu boroom dana la jubal ci siraatal mustaqim. bu ñu sukkandikoo nag ci yi nga xam ne moo jàll, ñi ngi ñaawlu ba fu mu mën a yem bépp jëf joo xam ne dafa jëm ci jéem a dooleel jëf ju ñaaw jooju nga xamante ni askan wépp lay lorandoo ci lu amul ak sette. ñi ngi digal jullit ñi di leen laabiire ak mboolem ñi nga xamante ne am nañu xel te yeewu ñu wattandiku jëf ju ñaaw jooju di bàkkaar bu mag, te itam ñu ñaawlu ko reeteet ko kem lu ñu mën, ngir dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante ni su yaatoo yàlla suñu boroom da ciy mbugal askan wépp. ñi ngi dooleel nag tey ñaax di soññ ci lépp loo xamante ni yoon lu ñu jël woy tax ñu mën a xeex ak jëf ju ñaaw jooju ak lépp lu jëm ci di ko jàppal tànk wala di ko dooleel. ñi ngi soññ ñépp kenn ku ci ne kem la tolloo kàttanam mu gën a góorgóorlu ci jéem a yaatal lu baax ak di ko digle ak lépp loo xam ne jikko ju rafet la ci askan wi, di liggéey itam ci luy tax jikko yi gën a baax, rawatina ci ñi nga xam ne ay ndaw lañu, ci lépp nag lu mu ko mën a defee ci yar leen, ci yaatal ko ci wàllu yoon ak ci wàllu jëflante ba ñu tege ci yoon woowu. ci mujj ñi ngi ñaan suñu boroom mi nga xamante ni mooy aji tedd ji mu yeesal yërmandeem ak xéewalam ci bindeef yépp, tawfeexaluñu ak njub ak wér-gi-yaram, aar réewi jullit yépp ak àddina bépp ci lépp loo xamante ni jëf ju ñaaw la ci lu fés wala lu nëbbu. rahmaanu hëbli jamihil xalqi rahmata man yugni hani sharri man qur'anuhum xaraa xut ummatal mustafa han kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamihal wara yaa hadin radaa. noonu ko Sëriñ Tuubaa ñaanee. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. muy ci Tuubaa ñaari fan ci weeru jumaada saani atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ati gàddaay gi, dëppoog juróomi fan ci weeru janvier 2022, daayiratu Rawdu Rayaahiin def ko ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides.